Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa waxoon ni sama jàkk ci Ndakaaru, sama jàkk ca Ndar, sama jàkk ca Tiwaawan fekk mu di fi nekk ku toroxati yaa toroxal sa bopp. Imaamu Malik dafa am ku ko laaj ni ko lu tax yonent bi wax ni yàlla suturaal na xeetam ak li xew. mu ni ko yàlla suturaal ñu xawwi. waaw yàlla suturaal na waaye ñoom ñu xawwi ba tax na ku xawwi ko yaa xawwi sa bopp. waaw lu mat a xàmme la ba tax na kon nag li fi nekkoon jógu fi te du fi jóg ci kàttanu yàlla.